asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñuy ñëpp di ziare ñëpp kii fi jiitu ji mu ci am solo lépp alhamdulilahi rabbil alamin. Cheikh Mahamadou Fadil taxawe na ko, jàng na xutba bi buñ ko xamoon itam mu de am ci tabarruk barke xutba bi mun noo jëriñ biir biti dolli ci itam kàddu yoo xam ne xam-xam la fa tabarakallahu. kon dafa mel ne jataay bi ay wax desatu ci loolu naa waxtaan nag moom amul waxtu, kon man lu ma tegg rek waxtaan la. dara mënu ci dolli kuy lu loo xam ne itam nag dañuy gën a soññ suñu bopp, suñu borom di gën di suñu yitte. nu gën a góorgóorlu bu baax lépp ñu jëmee ko ci rek ci jàng sëriñ bi ak jéem ko dund. jàng sëriñ bi nag ak jéem ko dund ni mën a tawfeex ñoom nañ ñu ko gàttanoo ba gën a yittewoo ci jàng sëriñ bi ak dund ko. jàng sëriñ bi gannaaw ba suñu woo ne diggante moo doomu aadama laqad karramnaa bani aadama, kon jëf rekk ci des léegi. doomu aadama jëf rekk ci des, yàlla teral na ko ba noppi. ci jëf ji ci lay kawee, ci jëf ji ci ñàkk jëf bi ci lay suufee. nu góorgóorlu bu baax. dinaa di wax ne doomu aadama yaar mooy xaymaam, muy ngor ak jom. parce que moom wàllu yàlla la. ngor ak jom mooy xayma yi doomu aadama. ngor ba ngor jeex bañ a ñaaw rekk la. jom ba jom jeex bañ a des gannaaw rekk la. am na njëriñ lool ci doomu aadama yépp, waaye njëriñ la dëgg nag mooy nu delloo ko borom, nu jaay ko sunu borom. la tax nuy jëfandikoo ngor na yàlla rekk tax, la tax nuy jëfandikoo jom na yàlla rekk tax. ñu góorgóorlu ba boole yaar yooyu nag sof ko nag ci pastéef bi nga xam ne moo am solo. def suñu ñetti jëpp mooy jëm ci suñu borom. loolu foofu lañu mën a tàmbalee jàng sëriñ bi di ko jéem a xam, di ko jéem a dund. jàng sëriñ bi nag il faut nga xam ne sóobu mënu cee ñàkk. sóobu itam bala moo mën a am dëddu adduna am. kon nu góorgóorlu bu baax jéem a sóobu, jéem a gën a sóobu. ñun ñëpp sax ñu ngi ci loolu suñu kem kàttan, waaye waxtu wu nekk nag ñuy gën a jéem a gën a sóobu. jéem a itam li tax sóobu mën a am ñu gën a dëddu àdduna. dëddu àdduna ci fi mu gën a gàtte loolu ci xel lay nekk. doon benn say xalaat da nga koy jëme ci yàlla nga gën koo xam. sa xol nga gën koo jëme ci yàlla. loolu bu amee dëddu àdduna yomb. bu dëddu àdduna amee nag
kon sóobu gën a yomb lépp nag koy daal di njàng mi yépp nag ko ñuy dañ ko daal di delloo ci sëriñ bi moom mustatal dara lu diggam ak boromam ak yonent bi nga xam ne am na ci ndigal dina Muhammad ak biñ ko gisee ba biñ koy noppee gis ci diggante boobu rek la nekk jaamu boromam liggéeyal yonent bi ci kaw sunnaam diggante bi telu fi dara ndax àdduna fi ne ak jëmmi bakkan doomu aadama ak yeneen gàllankoor yi saytaan ak bànneex yooyu sëñ bi mustatal àdduna ba yooyu di am ci moom wàll kon buñ ko bëggee jàng il faut que nu jéem a sóobu yàlla di ko gën a jéem waxtu wu nekk ñuy di gën a sóobu waxtu wu nekk ñuy gën a mën a dëddu àdduna waaw dëddu àdduna téewuta lekk téewuta naan téewuta sul mbubb téewuta denc téewuta am kër dëddu àdduna da ngay def sa xel waxtu wu nekk danga koy def ci jëme ci yàlla nga gën koo mën a xam mu la gën a mën a leeral yoon wi sa xol jépp nga waxtu wu ne ngay jéem di ko jëme ci yàlla mooy tax doxin wi yomb la bu yooyu amee nag dox rek ci des jëf ak dox rek moo ci des nu góorgóorlu bu baax jëf moom jëf ju baax lépp dugg na ci jëf ndigal bàyyi tere bëgg lu baax te yàlla tax bañ lu bon te yàlla tax nga nekk ci diggante boobu nag sax dakk di jéem a jëfe yooyu nit nga xam ne dañuy jëkk a xam ne sëñ bi fi ñu ko gisee bañ fi ñu ko gis noppee gis tëlu fi dara lu boromam waxuma leneen loolu ak luñ ca doyadi ak luñ ci ñàkk-ñàkk solo il faut que nu jéem jullu jëmale suñuy xel ci loolu jëmale ci suñuy xol jëmale ci suñu jëmm yépp suñu lépp di góorgóorlu bu baax foofu la jëf tàmbalee nu gën a góorgóorlu bu baax nag te lépp lu gën koo delloo gën a ci suñu borom rek di yéene lu baax te yàlla tax di wax lu baax te yàlla tax di jëf lu baax te yàlla tax bàyyi lu bon te yàlla tax loolu foofu la jëf ji tàmbalee lépp lu ñuy jëf nag ci loo xam ne bët mën na caa tegu lépp na yàlla tax na da ko def di jëf góorgóorlu suñu kam kàttan wala muy jëf joo xam ne bët mënu caa tegu kii yi nga xam ne mooy jóge ci jikko yi ñu góorgóorlu ci bu baax suñu kem kàttan lu ñu ci jëfee rek na yàlla tax mu du ko def loolu day daal di delluwaat ci pëstéef ak ngor ak jom waaw ñaari xayma yooyu nga xam ne moom la doomu aadama na am muy ngor ak jom il faut que bala moo am njëriñ dëgg dañ koy sof ci pëstéef kon nu gën cee góorgóorlu bu baax ndax boo boolee sa ngor ak sa jom jiital sa pëstéef ci jikko juree la lay indil ci la lay delloo jikko juree nag ngeen ko xame loolu la sunu borom tagge yonent bi bu jikko juree xasee am nag benn safaan duutu la mën a dog loolu noonu rek la demee
maa ngi sant mbokki jullit yëpp ci seen lislaam sant mbokki taalibe yëpp ci seen taalibe di gën a ñaan suñu borom rek mu gën noo gàtt ndoog tawfeex sëriñ Tuubaa ndax tawfeex sëriñ bi tawfeexi boromam rek la am tawfeex it moo koy tax am yàlla nañ ñu ko defal yàlla nañ ñu ko gàttandoo kon kàddu yi waxtaan la rek la ci amoon solo suñu kilifa yu baax yi ñi fi jiitu waxoon nañ ko ba noppi man ne sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil mi itam dénk ko taxawaay bi wax na lépp kon nu góorgóorlu bu baax jéem a na ma ko waxee woon rek jéem a xam sëriñ bi di ko jéem a dund lu nu gën a sóobu rek ngir xaslu way sillaahi lu ko def lu sunu jublu gën a jëm ci yàlla rek ñu gën di xam sëriñ bi ndax lu ca war rek sëriñ bi noppee na ci loolu foofu lañu tàmbalee jàng sëriñ bi ak dund ko jàng gi xam-xam la ñu xam ne sëriñ bi fii nga gis ba fi ñu ko noppee gis tëlu fi dara loolu boromam dund gi nag mooy jéem gi ñu koy jéem di ko jéem a xam di ko jéem a xool loolu dana dolli suñ xam-xam ci moom dana dolli kàtt nit ban gën ko mën a dund kon alhamdulilahi rabbil alamin noo ngi sant ñëpp bokki taalibe bi yëpp ndax loolu mel na ne kenn ku ne ci noonu mi ngi ci kem kàttanam dafa fekk na dañuy waxtaan rek te waxtaan bi mu sañoon moo am njëriñ kon nanu góorgóorlu bu baax suñ lépp nan ko jéeme ci jéem a xam sëriñ bi jéem koo dund jaamu yàlla na mu gën a sellee lépp mu ngi ci biir loolu kon jërë ngeen jëf noonu suñu borom gën a gàttandoog tawfeex sëriñ Tuubaa ba mën a nu gën a def suñu wartiif ginnaaw ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ginnaaw jaamu yàlla rek nu fi indi waaw te sëñ bi lu ca mat a def def na ko kon alhamdulilah nu sant rek la nu war a def waaye nag nu sax ci góorgóorlu suñu yitte yëpp ñu def ko ci moom di ko gën a xam di ko jéem a dund suñu kem kàttan jërë ngeen jëf li ma ñaan gi ma ñaan boom gën di nu gën a gàttandoog tawfeex Sëriñ Tuubaa njëriñ yëpp a ngi ci biir saa ci biir ci ak bitti adduna ak àllaaxira kon yàlla na ko suñu borom defal te nangul nu suñu lépp jërë ngeen jëf mu ngi jéggulu bu baax a baax lii du xutba du dara waxtaan la rek kon alhamdulilah rabbil aalamiin loolu mooy sama yéene di seeral ñëpp waxtu wu ne may gën a yeesa sama jaayante sëriñ bi waxtu wu ne may gën a fedd li sama laxasaay liggéey sëriñ bi ci yaari diggante yooyu rek lay nekk jaamu yàlla ak liggéey sëriñ bi ni ma ko waxee rek ni ma ko tuddee ci boppam ba ñëpp xamee ko ni abdullahi wa xadimu li rasulihi ci diggante boobu rek la nekk nun kon sañ nonu nun noo ñàkk jaamu yàlla ndax yàlla nu moom waaye nag nu liggéeyal nu boole nu nekk ci diggante boobu di jaamu yàlla nam nu ko diggale ak na ware di liggéey sëriñ bi nam ko bëggee nam gën a sellee jërë ngeen jëf
amiin